asalaamaaleykum la famille siyaare waat naa leen bégg waat leen joxaat leen seen wàccuwaay bu baax a baax. Voilà, donc tey ñoo ñëw ak beneen vidéo bu bees bëgg leen expliquer crypto monnaie bi nga xamante ni nii mooy Ethereum. Donc moom bokk na ci crypto monnaie yi nga xamante ni nii ñoo gën a rëy ci marché bi. Voilà, donc question bi ñu njëkk a posé ci Ethereum mooy lan mooy Ethereum. Donc Ethereum mën nañ jàpp ne benn plateforme la boo xamante ni nii c'est décentralisé. Voilà, comme niñ ko xamee ci crypto monnaie li nga xam ne c'est primordial ci crypto monnaie muy la décentralisation, maanaam nekkul benn nit donc moo yor contrôle bi comme ni ko gouvernement yi di defee ak banque yi. mooy Ethereum dafa nekk crypto monnaie boo xamante ni aussi day répondre ci question boobu muy la décentralisation. Donc moom mën nañ jàpp ne dafa mel ne comme benn machine boo xamante ni nii nekkul benn nit moo koy doxal mais ay ordinateurs yu bari ci àdduna. Voilà, donc Ethereum comme Bitcoin bi ñu mujjee expliquer ci suñu vidéo bi jàll, donc bu leen ko bëggee xool naa leen defaral lien bi mooy défilé noonu ci kaw ngeen mën ko xool mën a comprendre lan mooy Bitcoin. Mais donc Ethereum comme Bitcoin ñoom ñaar ñëpp c'est des crypto-monnaies, donc dañuy permettre ngay envoyer xaalis de manière digitale, maanaam ngay envoyer xaalis ci sa portable wala boog sa ordinateur. Mais Ethereum dafa nekk loo xamante ni ni moom moo gën a yaatu le Bitcoin, parce que Ethereum dafa am lu bari loo xamante ni ni dafa nekk ci biir, day permettre lu bari, permettre ngay créer say application boole ko ci plateforme bi de manière décentralisée, day permettre aussi d'autres possibilités yoo xamante ni ni dafa nekk ci biir Ethereum. Voilà, question bi ci topp mooy qui a créé Ethereum, maanaam kan moo créé Ethereum. Voilà, donc en 2008 dafa amoon benn développeur wala bokk benn groupe de personnes yoo xamante ne ni ñoom ñoo créé le Bitcoin di wuyoo Satoshi Nakamoto. Bañ créé le Bitcoin nag le monde a complètement changé, le monde de la finance, maanaam lépp lu jëm ci wàllum xaalis ak banque yooyu dafa changé complètement, parce que ñun à partir de ce moment xam nañ ne léegi mën nañoo libre ak suñu xaalis, banque yi mënatuñ ñoo tënk ci dara, donc monde bi commencé changé ci lu bari. Léegi nag bañ génnewee le Bitcoin am benn waay boo xamante ni nii dafa toog, benn programmeur la moom it mu toog gis ne le Bitcoin a commencé à révolutionner le monde, te aussi mu gis ne Bitcoin dafa am ay limitam. Si la commencé nag bëgg créer loo xamante ni ni day gën a approfondir, day gën a xuus ci wàllum crypto monnaie. Donc nit kooku ñu ngi koy wax Vitalik Buterin moo créé concept boobu nga xamante ni nii day gën a xuus ci le monde des crypto monnaies, nga xam ne day gën a changer la façade des crypto monnaies. Donc si loolu nag si la créé li nga xamante ni nii mooy Ethereum. Voilà, donc Ethereum mu ngi ko proposé en 2013 si benn billet de bloc boo xamante ni nii si la waxoon dafa bëgg a créer benn plateforme boo xamante ni nii mu ngi tudd Ethereum. Donc plateforme boobu day ànd ak li nga xamante ni mooy les smart contracts, te day gën a xuus ci wàllum crypto monnaie. mu nekk plateforme boo xamante ni nii da ko bind sous forme de Turing complète, c'est-à-dire benn ordinateur boo xamante ni nii day décentralisé, donc te mu yokk ci ay processus yoo xamante ni nii dañuy permettre lu baree ki créer concept boobu mu ngi tudd Vitalik Buterin. En 2015 nag si la créer li nga xamante ni mooy Ethereum. Voilà, donc question bu ci topp mooy quelle est la différence entre Ethereum et Ether, parce que ñu bari dañ naan la lan mooy Ether ak lan mooy Ethereum. Donc différence bi nga xamante ni moo am ci ñaar yooyu muy Ethereum ak Ether. Ethereum nag nekkul comme le Bitcoin bi nga xamante ne ni monnaie bi ak blockchain bi ñoo bokk même tour, parce que boo nee le Bitcoin rek te expliqué woo nit ñi mën nañ jàpp ne blockchain bi ngay wax maanaam technologie bi, wala boo crypto monnaie bi ngay wax maanaam xaalis bi. Ethereum nag melul noonu, parce que buñ nee Ethereum dañuy wax blockchain bi maanaam technologie bi nga xamante ni moom moo yor Ethereum. buñ nee Ether wala ñu ne ETH boobu crypto monnaie bi la ñuy wax muy maanaam xaalis bi nga xamante ni moom moo nekk ci plateforme Ethereum. Voilà, donc question bu ci topp mooy lan mooy njëriñu Ethereum. Voilà, donc Ethereum nit ñi mën nañ ko jàppee comme le Bitcoin bi nga xamante ni moom aussi c'est une réserve de valeur, mën nañ ko jàppee aussi comme monnaie numérique ou aussi comme une garantie bi nga xamante ni nii moom it c'est similaire comme le Bitcoin, parce que c'est une crypto monnaie aussi, c'est comme le Bitcoin rek. Njëriñ bi nga xamante ni nii moom la Bitcoin am moom aussi même njariñ la am, mais moom dafa gën a xuus ci li nga xamante ni mooy les crypto monnaies, parce que dalay permettre nga def lu bare yoo xamante ni technologie Bitcoin du ko permettre. Contrairement ak li nga xamante ni mooy Bitcoin, mooy li ma ñëwoon wax léegi la blockchain Ethereum dafa nekk blockchain boo xam ne c'est programmable, maanaam day permettre nga def lu bare ak li nga xamante ni mooy sa monnaie muy ETH wala boog Ether. Donc mën nga aussi utiliser monnaie bi mi nga xamante ni mooy Ethereum comme carburant wu plateforme financière. Donc dafa nekk blockchain boo xam ne ça permet beaucoup de choses. xam na après suñuy dugg ci biir plateforme bi di ko expliquer ci biir blockchain bi di leen expliquer nañ leen expliquer lépp de A à Z. question bi ci topp mooy lan mooy jox Ethereum doole. Donc sànq ñu ngi doon expliquer ne Ethereum dafa nekk blockchain wala boog
technologie boo xamante ni mën nga cee programmer say yeneen code yoo xamante ni da nga koy boole ci biir Ethereum. mën ngaa créer beneen crypto-monnaie dugal ko ci base de données Ethereum. donc Ethereum nekk benn comme réseau mère, comme nu ma koy expliquer, maanaam comme nga tabax sa kër ba pare di ko louer di louer néeg yi. donc comme noonu la mel Ethereum, maanaam nañ jàpp ne Ethereum moom mooy kër gi. boo créer sa crypto-monnaie nga dugal ko ci, maanaam yow da ngaa loué benn néeg ci biir plateforme Ethereum. donc nañ jàpp ne Ethereum day permettre loolu li nga xamante ni Bitcoin du ko permettre. donc Ethereum aussi day permettre loolu. donc loolu lañ naan loolu la ñuy woowee smart contract wala boog les contrats intelligents. donc contrat yooyu nag bis boo ko créé nga dugal ko ci biir blockchain Ethereum day nekk programme yoo xam ne c'est pas modifiable. te aussi comme le Bitcoin c'est décentralisé, donc képp koo xamante ni da ngay utiliser Ethereum da ngay am possibilité ngay gis li nga xamante ni moom mooy les codes yi nga xamante ni moo doxal crypto-monnaie bi nga xamante ni moom moo am smart contract mën a dugg ci biir Ethereum. donc c'est quelque chose boo xamante ni c'est vraiment décentralisé. donc aussi dafay joxe njariñ, day jox doole li nga xamante ni mooy Ethereum. ak aussi li nga xamante ni monnaie bi da koy permettre muy day permettre ngay stocker ay valeurs ci blockchain bi. day permettre aussi nga créer say application de manière externe nga dugal ko ci plateforme Ethereum, comme application yi nga xamante ni c'est comme les Trust Wallet, les MetaMask ak yeneen yi nga xamante ni dañuy répondre ci processus boobu noonu. donc ñoom aussi loolu da koy permettre loo xamante ni Bitcoin daaw ko woon permettre. voilà, bi ci topp mooy comment fonctionne Ethereum. maanaam Ethereum nan lay doxee comme niñ ko defee woon ci li nga xamante ni mooy le Bitcoin. naa leen defaral lien bi ci kaw muy basculer ku bëgg a xool vidéo bi nga xamante ni expliqué nañu ko ci le Bitcoin mën ngaa dem nga xool ko. voilà, donc Ethereum mën nañ ko jàppee comme une machine boo xamante ni comme ni ma ko expliqué woon sànq, une machine boo xamante ni c'est pas contrôlé par une personne mais par plusieurs ordinateurs yoo xam ne c'est décentralisé. nekkul benn nit dong moo yor contrôle bi, mais képp ku dugg ci réseau bi mën naa ne yaa ngi participer ci sécurité li nga xamante ni mooy Ethereum. Ethereum aussi li koy may doole bokk na ci li nga xamante ni mooy les smart contracts yi nga xam ne dañ koy exécuter, dañ koy créer ci base de données bi nga xamante ni mooy Ethereum. donc smart contract yooyu nag li koy déclencher mooy nga def transaction, maanaam nga envoyer xaalis wala nga recevoir xaalis. bu nekkee benn utilisateur kenn koo xamante ni daa bokk ci réseau Ethereum dafa envoyer xaalis, dafa def benn transaction, li ñuy woowee nœud nga xamante ni moom moo nekk ci réseau Ethereum moom mooy exécuter transaction boobu noonu nga xamante ni li ñuy woowee les machines virtuelles Ethereum moom mooy convertir smart contract yooyu ci benn instruction lisible bi nga xamante ni ordinateur yi nekk si àdduna bi yëpp lañ koy mën a gis. donc pour nga mën koo mettre à jour ak aide bi nga xamante ni moom lañ naan les algorithmes de preuve de travail. c'est comme le Bitcoin rek, presque ni plateforme Bitcoin di doxee c'est le même processus, mais dafa am Ethereum c'est beaucoup plus avancé que le Bitcoin. voilà, donc Ethereum aussi li ko gën a doxal mooy comme le Bitcoin mooy li ñuy woowee le minage aussi naa si ñëw defal leen ci vidéo bu gën a leer bu gën a boo xamante ni na ngeen comprendre comment fonctionne le minage. le minage bi aussi li koy doxal liy doxal minage bi mooy li ñuy woowee preuve de travail. donc yooyu yëpp naa si ñëw andil leen ko ba mu gën a leer parce que mënuma koo expliquer ci même vidéo. dafa nekk ay sujets yoo xamante ni c'est très important ci wàllu crypto-monnaie, donc naa si ñëwaat ba mu gën a leer. donc li nga xamante ni mooy Ether dañ ko créé nan lañ ko doon séddalee wala boog nan lañ ko doon jaayee. donc Ethereum dañ ko créé en 2015 dañ ko créé ak li nga xamante ni offre initiale bi 72 millions la woon. léegi plus de 50 millions yëpp dañ ko joxe ci li nga xamante ni moom la ñuy wax la vente publique, ñu koy woowee aussi ICO, muy initial coin offering. donc si la ñu jaayee léegi 50 millions yëpp yi nga xamante ni moom moo nekkoon mise de départ bi. donc loolu nag ñu ko doon jaayee à travers, maanaam boo bëggoon am ci coin yooyu da nga koy jëndee par Bitcoin wala nga jëndee ko par les monnaies fiat, ñu koy wax le franc CFA, dollar, euro ak yi ni mel. donc au début noonu lañ ko doon jaayee. voilà, combien d'Ether existe-t-il, maanaam ñaata Ethereum ñoom ñoo am ci circulation bi. voilà, donc en février 2020 bi nga xamante ni moo jàll, somme maximale Ether yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon en circulation c'était environ 110 millions. donc contrairement ak li nga xamante ni mooy le Bitcoin, Ethereum bokkul ak le Bitcoin bi nga xamante ni ba mu génnee dafa génnaale ak offre maximale bi nga xamante ni mooy 21 millions de Bitcoin. Ethereum aussi xamuñu ba léegi ñaata mooy offre maximale am parce que moom doxewul comme ni Bitcoin di doxee. Ethereum day fournir une base pour les applications décentralisées, ñu koy woowee aussi les dApps. mais comme on ne sait pas exactement li nga xamante ni mooy le type de programme d'émission de token, xamuñu ko ndax waa ji bind ko ci li nga xamante ni mooy le livre blanc. donc ce qui convient le mieux mooy jusqu'à
présent kenn xamul lan mooy offre maximale bi nga xamante ni mooy Ethereum. donc bi ci topp mooy comment créer de nouveau Ethereum, nan la ñuy créer ay Ethereum yu bees. voilà donc Ethereum aussi c'est comme exactement le Bitcoin. donc li nga xamante ni moom la ñuy créer de nouveau Ether moom la ñuy woowee aussi le minage, nga xamante ni bu nekkee xam ngeen li nga xam ne mooy le Bitcoin, c'est le même principe. minage moom mooy nekk processus bi nga xamante ni moom mooy participer ci la sécurisation de la base de données. moom aussi moom mooy génnee de nouveau Ether nga xamante ni moom mooy valider aussi transaction yi. li ma waxoon tànk rek minage naa ci ñëw ak beneen vidéo expliquer leen ko ba mu gën a leer ngeen gën ko mën a comprendre. moom mooy doxal li nga xamante ni mooy protocole Ethereum. voilà donc Ethereum li ma wax sànq aussi moom dafa nekk loo xamante ni day joxe possibilité yu bari. donc sànq maa ngi doon expliquer ne Ethereum day permettre li nga xamante ni mooy les smart contracts ou bien ñu koy wax les contrats intelligents ñuy exécuter ay code ci base de données wu Ethereum. maanaam mën ngaa créer say crypto monnaie nga ñëw dugal ko ci base de données Ethereum yor sécurité bi. donc loolu lañ naan li ma doon expliquer sànq mooy comme nga créer sa kër ba pare di louer néegi noonu la mel. mais fii nekkul location boo xam ne da ngay fay, mais c'est quelque chose boo xam ne seen code source mooy la base de données c'est vraiment décentralisé. donc képp koo xamante ni bëgg ngaa créer sa crypto monnaie bu bees mooy li ñuy woowee token. bu nekkee amoo sa blockchain ngay créer li nga xamante ni mooy crypto monnaie bi ngay créer nga bëgg koo dugal ci base de données wu Ethereum, loolu la ñuy woowee token wala boog jeton. donc am na benn vidéo boo xam ne maa ngi doon expliquer les mots les plus utilisés dans les crypto monnaies. naa leen defaral lien bi ci kaw muy défilé ngeen dem mën nga xool mots yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser dans la crypto monnaie ngeen comprendre mot bu nekk ngeen xam lu muy tekki. voilà donc léegi crypto monnaie yi nga xamante ni moom la ñuy dugal ci base de données boobu moom la ñuy woowee les tokens ERC20. donc ba leen déggee token ERC20 xam leen ne crypto monnaie yooyu la ñuy wax yi nga xamante ni dañ ko créer ñëw dugal ko ci li nga xamante ni mooy la base de données Ethereum. donc loolu li koy permettre mooy les smart contracts. ñu koy woowee aussi les contrats intelligents nga xam ne day am ay principes yoo xam ne moom moo tënk contrat bi. bu nekkee yow tënku nga ci principe yooyu noonu mën ngaa créer sa li nga xamante ni mooy sa token nga ñu dugal ko ci base de données Ethereum. voilà donc Ethereum c'est une plateforme boo xamante ni c'est vraiment très créatif. mu nekk plateforme boo xamante ni ki ñu woowee Vitalik Buterin moom moo créé en 2015. donc de 2015 jusqu'à maintenant mu ngi dox te mën naa ne c'est la deuxième crypto-monnaie la plus utilisée donc dans le monde. donc c'est vraiment très important Ethereum parce que ça permet beaucoup de choses. muy maanaam nga créer say application dugal ko ci blockchain Ethereum wala nga créer say token dugal ko ci blockchain Ethereum. donc c'est vraiment très important li nga xam ne mooy Ethereum. su may dugg ci base de données bi naa leen gën a expliquer ba ngeen gën a comprendre comment ça fonctionne. merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin. te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto monnaie ak technologie blockchain n'oubliez pas ngeen télécharger livre bi nga xamante ni dañ ko bind uniquement pour ñi nga xamante ni dañuy débuter ci monde crypto monnaie. donc ñoom ñoo tax ñu bind livre bi. boo leen ko télécharger ngeen lire ko rek di ngeen comprendre comment ça fonctionne. lien de téléchargement bi nañ ko def ci suufu vidéo bi comme ça ngeen mën koo télécharger ku ci nekk mën see gis sa bopp. ak aussi bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto monnaie.